salaamaaleykum gars yi nuyuwaat nañ leen bu baax a baax di am mbégte ak contentement di ñëwaat toog ak yéen fii ci seen chaîne BM Prod TV en collaboration avec Baobab FM kaddu yi di bàyyeekoo fii ci cité Kër Góor gi ñuy amaat mbégte bu baax a baax ñëw nekk ak yéen ci seen formation bi de Prisme Live Studio tey ñu nar a def suñu juróomeelu vidéo bi nga xam ne ci seen formation bi di Prisme Live Studio malgré nag gëj nañ def ay vidéo mais sant suñu borom bu baax a baax bu ñu amaatee temps bi ak jàmm ji ba ñëwaat toog fii ci studio bi pour def ak yéen seen juróomeelu vidéo ci suñu formation bi di Prisme Live Studio ci biir loolu rek dañuy ñaanaale jàmm waaye tamit di ñaanal ñëpp jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj malgré ñàkk gëj a def vidéo bi du dara lu dul yenn tension yi amoon fii ci suñu réew te ñu ngi ñaan suñu borom mu gëj fi te bañ fay amati ba ilaa yomi din abadan ndax jàmm ci la lépp xaj te dafa am li nga xam ne dañu ko yàgg taggee muy Sénégal dëkku teranga la teranga boobu nañ ko téye maintenir ko te bañ koo yàq ndax dafa nekk li nga xam ne dafa yombul ndax am na li nga xam ne ñun xamuñu ko donc bu ñu ñaan yàlla mu yegsi fi ndax su fi yegsee rek amaana mun naa bañ a yem ci ñi nga xam ne tey ñoo ko yee te ña ngi koy gisandoo te ña ngi ñaan yàlla suñu borom defal ñu ci ndox bu sedd ba lépp delluwaat ci jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj bref tey dañuy ñëw waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy cadre son son nag dafa nekk lu am solo ci cadre vidéo di nga am image bu rafet di nga am image bi nga xam ne day taaru lool waaye nga am problème son te loolu tamit dafay mel ni ab zéro ndax malgré man dama naan sax ma am image bu fulu am son bu normal man moo ma gënal ma am image bu leer te bañ a am son bu normal tey nag dañuy ñëw pour won leen donc nu ñuy synchroniser suñu son ak li nga xam ne mooy suñu logiciel bii di Prisme Live Studio lu mun a nekk la yomb na te jëlul benn yoon temps ndax comme ni ma koy waxee tout le temps logiciel bu neex la logiciel la bi nga xam ne li nekk ci biir bëri na te wax dëgg yàlla neex naa utiliser di jaare bu baax a baax gars yi nga xam ne donc ñoo ngi envoyé message ci suuf di am ay yenn question yi nga xam ne ñoo ngi ñu koy laaj donc daf ñuy gën a motiver pour ñu xam ni wallahi lu ñuy def am na ñu mu intéressé am na ñi nga xam ne donc ñu ngi ciy gis seen bopp te loolu sant la bu baax a baax ndax comme ni ma ko waxee woon rek képp kuy liggéey day bëgg ñu naan ko jaajëf ndax jaajëf boobu da koy may doole ak kattan pour mu gën a xam ne donc lu muy def am na ñi nga xam ne donc neex na leen sans plus tarder tey nag dañuy ñëw pour waxtaan ak yéen wala pour wax ak yéen donc nu ñuy synchroniser suñuy carte son maanaam xaar ma changer clisseur bi ñu xool su ma ne suñuy carte son donc lii mooy carte son suñuy carte son yi nan lañ ko mun a synchroniser ak logiciel bi lu mun a nekk la te jëlul temps parce que soo xoolee parfois di nga dem ci yenn programme yi nga xam ne mun nga bañ a am carte son mais mun nga am micro cravate donc micro cravate boobu ngay am mun nga cee jëlee son directement ak sa caméra bi nga xam ne moom ngay jëlee léegi la reste donc da ngay jëlee soo synchroniser sa image ak sa logiciel léegi yow da ngay jël sa li nga xam ne moom mooy sa micro cravate donc daal di koy relier directement ci appareil bi soo paree image bi ngay jël synchroniser ko ak son bi daal di am li nga xam ne mun naa tane waaye tamit comme lu ñuy wax rek ci biir son yooyu dafa am ay différents sons parce que ñun actuellement donc suñu son bi ñuy waxee dañ ko synchroniser ak li nga xam ne moom mooy table de mixage yi parce que parfois da ngay dem ci yenn programme yi nga xam ne mun na bañ a am sonorisation maanaam mu bañ a am ay DJ yi nga xam ne dañ fa nekk di sonoriser léegi yow da ngay su nekkee nag amoo loolu wala gisoo loolu am nga possibilité donc jël sa jël sa micro cravate wala nga jël sa micro normal comme nii léegi day fekk ci kaw nga am carte son soo amee carte son parce que bi micro bii nii actuellement dama ko relier ak table de mixage bi en même temps carte son bi ma jéem kaa synchroniser ak li nga xam ne moom mooy application bi parce que su ma ko synchroniser wul ak application bi donc du ma am son bu normal son bi dafay balayer maanaam dafay capter lépp li nga xam ne ma ngi daw ci fii nga xam ne ma ngi ci
ci kii bi comment dire fii ci studio bi parce que actuellement nu may wax ak yéen donc dama taal ventilo bi dama ko yokk ba 3 mais xam naa ni bruit bi du jàll parce que donc daf koy téye lépp li nga xam ne ci table de mixage bi lay jóge di génn donc man actuellement son boobu laay am directement ndax dama synchroniser li nga xam ne moom mooy carte son bi jëlee ko fii ci table bi maanaam tey carte son soo ko amee te amoo table nii mun nga ko relier directement sans table bi maanaam comme par exemple xaar ma génnee benn kii ndax su ngeen xoolee fii nii ci suuf donc fii su ma ko dindee actuellement damay dagg son bi léegi bàyyi ma bañ a dagg son bi ma def ni tapp sama micro cravate nga xam ni damay jëlee fii directement ci kii son attends ngeen baal ma ok donc su ngeen xoolee fii ci suuf kii ay entrée la yi nga xam ne dañ fiy jëlee son donc jack bii nii ngeen di gis jack bii nii ma ngi nii voilà jack bi mun naa dugg fii nii waaw comme léegi tête bii nii su duggee fii nii léegi tête bii nga xam ne tetu micro la léegi moom kii am fii la moom moo nekk nii pour mu leer maanaam moom laay dugal directement ci audio bi maanaam ci carte son bi pour mun a récupérer li nga son bi nga xam ne moom mooy jóge ci carte son bi comme par exemple xama delawaat ko comme par exemple tamit soo amee ay comment dire ay nan laa ko mën a waxee ay micro yi nga xam ne ay sans fil la mun na nekk aussi tamit ndax micro sans fil yi dañuy ànd ak ay câble yu ñaan jack ay jack nii lay mel maanaam tête bi nii lay mel donc pour ñu bàyyi ko xel tête bi nii lay mel comme nii entrée bi nii lay mel léegi ñaari parties yëpp ñaari têtes yi mel nii lay am donc ñoom dafay ànd ak tout le temps dafay ànd ak ay micro yi nga xam ne ay sans fil la maanaam ay blader comme gars yi ni ñu ko gën a xamee ay micro blader ñoom dañuy ànd ak micro ak câble yi mel nii mais soo bëggee am son bi nga xam ne son bu normal la son bi nga xam ne wax dëgg yàlla dafay ànd ak bâche lépp donc dama lay conseiller tout le temps say nga ut ay câble jack ay canaux du moins ay canaux parce que canaux yi ñoo ëpp doole que jack yi malgré jack yi di nga am son mais canaux bi dafa ëpp doole jack yi bu baax a baax exemple aussi tamit micro cravate bi nii dinaa leen génneel son am ngeen dégg différence su son yi nga xam ne tey dinañ ko fi amee maanaam son bi nga xam ne moom laa jëlee ci table bi relier ko ak carte son bi ak son bi nga xam ne donc moom laay jëlee directement ci suma caméra bi nga xam ne moom laa jàkkaarlool ngeen xool donc différents sons yi nga xam ne dañ koy am mais comme li ñuy wax rek tout le temps nit ku nekk li nga am moom ngay nduggee marché su nekkee nag micro cravate yi moom seeru wax dëgg yàlla gars yi ñu ngi koy jaayee 5000 am na ñu koy jaayee 10 000 ça dépend soo ci amee benn di nga ci mën a liggéey même sax su nekkee sa appareil bi nga yor donc du jël entrée micro maanaam amul micro mun nga ko relier ak sa portable bi nii mun nga ko relier parce que tête bi mun na dem fii nii su demee fii da ngay ubbi enregistrement bi nekk sa portable donc nga fay jëlee son parce que lépp mun na nekk même sax su nekkee tey da ngaa ñëw ba amoo lii rek dafay enregistrer parce que bu ñu foog di rek suñu amul micro amuñu nangam rek waruñoo mun a enregistrer lii dafay enregistrer après soo ko jëlee mun nga ko yóbbuwaat raxasaat son bi defaraat ko ba mu normal te lépp mun na nekk parce que nit ku nekk rek comme la ma wax rek li nga am moom ngay nduggee marché donc sans plus tarder dañuy dem directement ci logiciel bi ñu won leen donc comme suñu dugalee son yi maanaam suñ dugalee son bi ci logiciel bi nañ lañ koy synchroniser pour ngeen xam ko suñ ko synchroniser wul pour vous dire vrai maanaam du ñu mun a am son bi nga xam ne moom mooy génn nii parce que suñ ko synchroniser wul su ngeen xoolee fii ci suuf tout le temps su may wax affaire bi day mouvementé wu cela veut dire dañ ko synchroniser ci audio mix bi lu ko mooy su ma ko génnee du ngeen gisati son bi donc dañuy dem directement ci logiciel bi parce que tey vidéo bi moom du gudd son rek lañ ciy waxtaanee daal di leen woon donc ni son amee solo ci image ak ni son baaxee ci image comme ni ma leen ko waxee mun nga am image bi nga xam ne taxut a sax leer mais sa son su leeree rek dinañ comprendre bu baax a baax yow ci lii nga bëgg a wax wala ci lii ngay wax
ci suñu logiciel donc logiciel baa ngi nii actuellement carte son bi su ma ko bëggee synchroniser maanaam su ma duggee nii ci logiciel bi pour ñu bàyyi ko xel damay ñëw ci kii bi paramétrage ma ñëw audio fii nii su ma ñëwee audio fii réglage yaa ngi nii donc kii nii son buy génnee ci bureau yi la ak yenn son yi nga xam ne comme tey su ma bëggoon su may wax nii ndax sama vidéo bi mujj maa ngi ko doon expliquer su may wax am yenn son yi daw ci suuf te li may wax du son yooyu duñ yàq dara ak li may wax donc yooyu yëpp fii laa koy réglé yooyu yëpp fii laa koy réglé da ciy baax tamit nga xam donc yenn réglage yi nga xam ne tey ñu ngi ci logiciel bi ci partie son yi pour nga xam ko parce que tamit nekkul da ngay ubbi logiciel bi rek bëgg a nekk ci logiciel bi di liggéey te xamoo tamit nu ñu synchroniser ak fu ñuy synchroniser son da ciy baax nga xam fu ñuy synchroniser son soo bëggee synchroniser son ñëw synchroniser ko foofu noonu parce que lii boo micro boo munti dugal moom day détecter nom bi mu génneel la ko comme tey su ma ne nii fii nii M audio bii nii maanaam daf ko détecter moo nekk line 1 2 M audio ma ngi nii line 1 2 M audio pour ñu bàyyi ko xel moo nekk nii line 1 2 M audio donc idem tamit soo amaatoon beneen micro bi nga xam ne blader la yaa ngi comprendre sans fil soo ko dugalee lu ñu bind ci maanaam carte son li nekk ci micro boobu noonu tak moom la lay afficher wax la noowu micro bi donc yow soo cliquer nii léegi da lay génneel li nga xam ne moo fi nekk micro bii nii mooy micro bureau bi pour ngeen bàyyi ko xel lii par défaut la waaw par défaut tout le temps soo duggee moom affaire yi par défaut la koy bàyyi ndax su ngeen xoolee fii gis nga yëpp par défaut la koy bàyyi mais yow yaay jéem a xool su nekkee am nga micro bi nga dugal nga jéem a activer micro mais soo activer wul micro bi tak day indi problème soo activé wul micro bi rek maanaam di nga wax mais li ngay wax donc mun na bañ a génn te soo amul yenn caméra yi nga xam ne day capter son donc di nga wax ba jeexal li ngay def te doo am son doo am dara pour ñu bàyyi ko xel di synchroniser tam say son da ci am solo comme actuellement su ma tëjoon son bi nii actuellement son bi du fi amati maanaam su may enregistré son bi du jàll pour ngeen bàyyi ko xel mais tout le temps da ngay indi sa son activer ko selon ci carte son bi nga xam ne moom nga dugal daal pour ñu bàyyi ko xel parce que da ciy baax sooy def vidéo comme ni ma koy waxee nga am son bi nga xam ne son bu baax la son bu neex a liggéey ci biir loolu aussi tamit dama leen di wan son wu kii bi comment dire son bi nga xam ne moom mooy micro cravate bi parce que micro cravate bi ak micro bi ba tey bokkuñu nee naa leen bii nii moom laa jëlee fii ci table bi micro cravate bi moom laa branché fii ci appareil bi pour ngeen xool donc différents sons yi nga xam ne am na fi aussi tamit dama fàtte génne donc HDMI kii bi zoom H4 bi damay def benn pause bu ndaw indi zoom H4 bi ngeen xool aussi tamit zoom H4 bi mën nañ cee jëlee son soo paree synchroniser ko. ok zoom H4 bi donc moom moo nekk nii pour ñu bàyyi ko xel lii zoom H4 la donc moom tamit day jël son moom tamit pour son moo ko tax a jóg mun naa wax ne ñi nekk ci cadre cinématographie ñoom xam nañ bu baax wala ñii di jël son ñoom xam nañ bu baax li may wax donc moom tamit dafa am ay entrée pour ñu xool ko yi ay entrée la comme micro bi nii donc mun naa ko ci dugal gis ngeen day dugg léegi su duggee su ma ko xasee ba taal fii laay waxee su ma waxee li may wax lépp su ma ko liyee ba pare après damay génnee carte mémoire bi su ma génnee carte mémoire bi jël son moom carte mémoire am fii lay dugg pour ñu bàyyi ko xel carte mémoire am donc ma ngi nii place am fii mooy place u carte mémoire bi donc lii ay entrée la entrée micro même lii ci digg bi tamit entrée micro la léegi tamit entrée micro maanaam mun na jël plus de 4 micro moom zoom H4 bi mun na ko jël comme lu ma leen wax rek maanaam tey mun nga dem ci benn bërëb bi nga xam ne doo fa fekk ki nga xam ne dafay sonoriser comme fekk ko fa ki nga xam ne dafay sonoriser te amoo carte son waaye am nga zoom mun nga récupérer say son maanaam du doon li ngay def du doon direct da ngay enregistrer donc
ak sa logiciel yaa ngi comprendre da ngay synchroniser di jël sa caméra yëpp def ko ci sa logiciel parce que actuellement donc man maa ngi ak 3 caméras yu mu fi génnee 3 caméras comme léegi 3 caméras yëpp mun naa leen génnee yaa ngi comprendre mais fii nii du mu fi jëlee son léegi ci Zoom H4 bi laa jëlee son waaw mais day fekk may enregistré pour muy leer nekkuma di def direct ndax su may def direct mënuma def Zoom H4 bi donc muy jàll en direct pour ngeen bàyyi ko xel mais su nekkee damay enregistré pour mu leer donc dinaa mun a jëlee son bi à part su ma ko jëlee ba pare daal di koy yóbbu ci logiciel yenn yi nga xam ne dafay monter ma daal di synchroniser donc son bi ak vidéo bi voilà pour ñu bàyyi ko xel bu baax a baax donc kii dafay jël son moom tamit qualité son macha allah qualité son bu set la am ndax dama ko fàtte sànq balaa maa def émission bi loolu moo taxoon mais su ma ko teeloon fàttaliku donc dinaa taal affaire bi donc jël ci son moom tamit ngeen déglu donc différents sons yi nga xam ne am na ci diggante son buy jógee ci table de mixage bi ci son buy jógee ci Zoom H4 bi mais son buy génnee tamit fii nga xam ne moom mooy ci micro cravate yi pour ngeen xam donc son yi différents sons yi nu ñuy mel parce que comme lu ñu wax rek looy gën a dépasser sa xaalis ci matériel donc noonu ngay gën a amee qualité image wala qualité son wala qualité lu mu munti nekk parce que comme lu ñu wax rek da ngay dépasser xaalis pour mun a am lu baax malgré nag astuut bi nga am mun nga cee góorgóorlu waaye loo ci góorgóorlu munoo raw kii nga xam ne dafa jël xaalisam bu takku def ko ci matos bu baax pour am si image bu baax wala son bu baax waaye tamit yenn affaires yi dafay am nit mun na am matériel bu seer waaye mu bañ a xam nuñ koy manipuler donc tamit di ci am ay son yu nga xam ne ay son yi bon la wala ay son yi nga xam ne wala image yi nga xam ne tamit baaxul nit am benn matériel bi nga xam ne bu ndaw la tojul fenn waaye wax dëgg yàlla mu ciy génnee li nga xam ne lu high level la li nga xam ne lu neex a xool la wala lu neex a dégg pour ñu bàyyi ko xel foog naa ni tey loolu lañ leen indiloon ci li nga xam ne moom mooy seen formation Prism Live Studio ndax wax dëgg yàlla man son sax dama ko fàtte woon donc dañ ma ko fàttali dafa am ku ma ko signalé moo tax ma ne tey moom il faut que ma waxtaan ci cadre son waaye tamit foog naa ni wax naa leen donc nu ñuy synchroniser suñuy son ak ci logiciel bi carte boo munti dugal wala son boo dugal da ngay dem fi ma la wax da ngay ñëw ci paramétrage bi soo ñëwee ci paramétrage bi di nga mun a synchroniser donc lii nga xam ne moom mooy sa son pour nga mun a am qualité son bu baax malgré nag yëpp li ma la limal soo amul Zoom H4 amoo micro cravate amoo genre micro yi soo amee sa téléphone saa waay mun nga cee liggéey lu mun a nekk la parce que ñun liggéey nañ ci téléphone ba kontaan kon donc comme nu ko is 300 xaw ma is 400 nangam doon ko waxee naan ku xeebul sa noos kenn dàkkuloo noos wax na dëgg nit ku nekk li nga am rek soo ko suturloo gëm ci boole ci fulla ak fayda surtout ça fulla ak fayda faal di nga dem loolu rek am solo le reste yëpp dañ koy teg ci loxo suñu borom moom mooy am moom mooy mottali yàlla nañu yàlla may tawféex defal ñu tey ci def ci suñu Sénégal gi nga xam ne moom lañ am te moom la ñuy safoo di ko tiitaroo mu may ñu ci jàmm may ñu ci tafsir defal ñu ci tawféex ci darajay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam asalaamaaleykum wa rahmatullah